salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen beurre aux herbes laa leen indil tey pour seen ay ginaar seen ay ndawal sauté de légumes c'est très pratique nga am ko sa frigo bu ko defee am nañ suñu romarin gis nga ko dañuy dindi bant yi jël thym frais bi tamit dindi bant yi voilà daal di koy daggati ba mu sew rucc rucc yéen a ngi gis noonu voilà c'est important ñu daggati ko ba mu sew suñ ko daggatee ba mu sew ñu teg ko de côté daal di jël suñu ciboulette moom tamit daal di koy daggati yu sew voilà. ngeen amul ciboulette mu ngeen jël oignon vert c'est pareil ma jël persil bi tamit daal di koy ciseler voilà su ma ko boolee gis nga ko jaarale waat ci paaka bi pour mu sew rucc ñu daal di koy teg de côté jël suñu beurre bi li ci important mooy danga koy teel a génne ci frigo bi teg ko parce que beurre pommade nga soxla nga daal di koy travailler gis nga ñu ngi koy malaxé noonu ba beurre bi nooy nga daal di jël say fines herbes yi nga haché woon daal di ko ciy def daal di jël ail lu tolloo ñetti gousse gis nga ko noonu daal di ko ciy pressé boo ko ci pressé nga daal di mélanger suñu beurre aux herbes mi ngi jël forme lu ma def mooy xorom ko laal ci tuuti poobar def ci tuuti paprika dafay indi couleur bu nice ci beurre aux herbes bi daal ci def suñu moutarde de miel daal di koy mélanger voilà ba mu nooy nepp su fekkee amoo leen romarin frais ak thym frais mën ngeen jël thym séché bi daal di ko ciy def du ci yàq dara gis nga ko ñu daal di teg papier film daal di ko ciy def gis nga ko noonu mu daal di pratique ñu daal di teg de côté ñëw wan leen naka laa ko utiliser ci sama ginaar damaa jël sama ginaar raxas ko ba mu set dagg ko forme crapaudine muy colonne vertébrale bi da ngay dindi bu ko defee ma ñëw xorom ko ba mu daj daal di ciy def poobar ba mu daj c'est important ñu xorom ko poobar ko parce que comme nu ngeen ko gisee duñu ko roof voilà ñu jël bu beurre aux herbes bi di yëkkati der bi di ko ci dugal ci suuf diggante der bi ak peau bi voilà day dem nourrir chair bi dangay am chairu ginaar bu tendre bu neex laaj bi day ñëw gis nga daal di togg ginaar bi ba mu neex ñu daal di jël beurre aux herbes bi gis nga ma mel ni ko ci roof dugal ko ci biir chair bi daal di koy def ba mu daj kapp lii nag boo koy def waroo dindi der bi parce que poulet au four moom soo dindee der bu duggee ci four bi rek dafay séché donc gis nga bu ñu ko defee ba mu daj kapp li may def mooy dugal ko ci four bi su ma ko dugalee ci four bi ba mu def fa benn 35 minutes 40 minutes ma ñëw jël sama tuuti nokkos def ci ñeexu beurre bi mu génne noonu ma def ko ci daal ci def tuuti moutarde de miel daal di ñëwaat jël ginaar bi gis nga ko noonu diwaat ko ci ba mu daj kapp roofuñu ginaar bi mais bu leen yaakaar ni que ni ginaar bi dina lewet saf sàpp lay def man dayoo sama jëkkër sa gis nga ginaar bu ñu rooful nga toggee ko ni moo ko gënal fuuf ginaar bu ñu roof day am goût dina neex goût beurre bi goût herbe yi mais c'est super bon gis ngeen ko moom lañ leen indiloon tey j'espère que li ñuy indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager surtout pour mën a may compte bi doole merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye